Léegi kon àdduna bi yépp ñi ngi naan Union soviétique bu njëkk ba muy dugg Afghanistan la ko fa yóbbu woon, mooy li ko yóbbu woon ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci penku Europe bi ngir yokk seen doole la. Union soviétique moom ak réew yi ñuy tudd réew impérialiste yi nga xam ne dañoo yàggoon a bom yeneen réew, seen jikko du soppiku mukk la nga xam ne moo leen jële woon ci Catherine la Grande ba ñuy tudd Russie delluwaat tudd Union soviétique, mooy fu leen seen doole mën a yebal du ñu taxaw mukk li dul ñu gis jeneen doole ju leen ne fii ngeen mën a yem. Ñoom ak Américains yi ñoo ci yem, ñoom ak Angleterre ñoo ci yem. Fàttaliku ngeen ne dañ doon wax ci Afrique gone yi doon jàngal ñu di nekk ci réew yi nga xam ne Angleterre moo leen bomoon, dañ daan wax naan jant bi du soo mukk sunu réew, ndax bu fekkee ne ma ngay fenk ca Asie, ma ngay soo ca Australie, wala ma ngay soo ca biye Amérique, buy fenkaat ca Amérique ma ngay soo ca feneen ca Asie. Kon ñoom li ñu mas a jàpp mooy fu leen seen doole mas a yóbbu mën nañ faa dem. Bu ñu leen waxee ne idéologie communiste ak idéologie capitaliste ak lum ci mën a doon réewum impérialiste mooy fu sama doole joti ma dem jëli ko. Loolu moo leen indiwoon Afrique, moo leen yóbbu Asie, moo leen yóbbu Amérique, moo leen yóbbu feneen. Moo xam xarnu bu ci nekk kan moo ko ci jiite woon. Portugais yi bañ ko mënee am dañoo dem ba fi nga xam ne mooy Brésil, dañu dem ba wër Amérique. Espagnol yi bañ ko mënee am dañoo dem ba dugg fu ne. Anglais yi bañ ko mënee am dañoo ñu xam ne géej yi ci àdduna bi yépp seen i bateau ci ëppoon doole dañoo dem wëri feneen fu nekk. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy Français yi liñ ci amoon a kus néew ci as doole Afrique lañ ko tegoon ak Indonésie ak fu mel ne Vietnam, waaye teewul. Tey jii li nga xam ne seen i pexe ak seen i tiital ak seen i xëbal moom lañu teg ci Afrique gi nga xam ne ñoom ñooy wax Français. Ñoom it loolu façon yu yéene mu dañ mukk ba àdduna di tukki, ndax xam nañ ne bu dañee mooy seen i kenu dañuy daanu ñoom itam. Donc kon nag ñun waa Afrique li ñu war a jàpp mooy guerre bi nga xam ne tey jii moom la ñuy wax ne dafa am ci Ukraine, muy diggante Russie ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ukraine. Waa Ukraine ñu ne ñi féete soowu jant ci Europe te Amérique wuuf leen ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne ñooy Russie itam ñu ne ñoom bu ñu fa jógee ñu bari yaakaar nañu ne bu ñu leen bomee ba ne fa faax danañu delluwaat fépp foo xam ne Union soviétique nga xam ne ñoom ñoo ko wuufoon. Te ñu dem ba daanu ñu nang ko ci ñoom, luñ ci mën a jëlaat danañ ko jëlaat. Li nga xam ne moom lañu def Crimée, li nga xam ne moom lañu def ci Donbass, bu ñu jógee ci Ukraine feneen lañu jëm. Ñun nag waa Afrique ñi nga xam ne dañoo ba ñuy wax liñ naan guerre froide, muy ñaari ponkal yi doon xeex, ñun toujours ñoo ngi seet kan lañ ci waroon tëyeel cummikaayam. Bii yoon nag dafa mel ne jot na, ñu ne dootuñu tëyeel kenn cummikaayam, ndax jaaxle gu mujj gi àdduna bi yépp am muy ci mbiru feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax COVID-19. Képp ku ñu jubóon daawoon jub ci ñoom dañu ne fi mu nekk Sikkim dafa lakkandoo sunu bos lay fay lañuy fay ba noppi, sunuy ñàkk bu nu doyalee ba noppi lañ leen di may li ci des, masque yi bu nu doyalee lañ leen di may li ci des. Li nga xam ne moom sax mooy li ñuy wax ay kit yu ñuy defee test yi dañu ne bu ñu doyalee lañ leen di may li ci des. Kon nag ñoom ba nu jaaxlee ñu jaaxle dañu ne seen i mbiri bopp lañu war a toppatoo ba noppi. Ñoom fi mu nekk nii bu ñu jaaxlee ñun yéene wuñu leen ko, xañ ne seenu jaaxle ak seenu xeex ci seen biir am na sax lu nga xam ne moo ci yegg si ba ci nun, waaye nag loolu warula tax nu tëyel kenn cummikaayam. Ndax képp ku nu mas a tëyel cummikaayam bu demee ba bom ba noppi day dem juboo ji ak kamu doon xeexal ba noppi door a waxtaan ne ñun nag waa Afrique ñun ñi nga xam ne ñun ñoo doon tëyee ay cummikaay ñiy féete fee ñiy féete feneen bi, ñoom nag léegi ñuy door a seet ñoom ñi doon xeex seen biir ñu déggoo ci naka lañ ñu war a séddoo. Kon yaakaar naa ne tey ji li nga xam ne ñun moom la ñu war a jàpp mooy seen i mbiri bopp la, nañ ko lijjantil seen i bopp. Bu ñu noppee ñu door a dellu si waat li feeg ni ngi nooy soxla ku am fayda daañu dellu si waat ci yow, amul ay affaire ba may guerre àndula woon ma nag, wala bi ñuy wotee ca Nations Unies jàppalewuloo maag. Yooyu yépp ay waxi caaxaan la rek. Réew yi ci àdduna bi amuñu benn xarit fenn seen i soxla dong mooy li nga xam ne moo leen di ñor.
te li feek ñi ngi ay ñi ngi lay soxla bo amé fayda bu ñu nekké ci mbir yo xamné so neeku ñu nga tok sétal leen bu ñu noppé dañu déllu ci wat né la batay soxla na la bo amé fayda loolu ñu def bo amul fayda nak jappalé leen bu ñu noppé dañ leen lan togal ba mu jubok ñama doon jotel bu yow ñu dooré déllu ci wat sét ni yow fan lañ la ci wara fétalé